asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen nuyu di leen ziara tey nag ma ñëw indil leen benn secret boo xam ne suñu mbokk góor yi ak jigéen ñi nga xam ne ñu ngi ci sëy te sëy bi xaw a yëngatu xaw a métti déggoo amut wala ñi nga xam ne itam ñu ngi nekk te bëgg a sëy wala ñi nga xam ne itam dañuy bëgg am jëkkër wala am jabar ju baax rek tàmmuñ ci kenn kon daneen dajale lu yëpp jox leen ko dafa nekk nag mbir moo xam ne dañ koo yàgg di def di ko defal ay nit ñu ci gis ay résultats àddina nag mënoo satisfaire ñëpp ñii dañuy def di gis ñii di def duñ gis yàlla moo tëddee moo tëree jamono loolu ñu bari nag dañ may woo da ngaa joxe nangam ma def ko gis résultat ñii ne def naa gisuma àddina noonu la ñuy ñaan yàlla daal képp ku si jublu lu baax di ko def rek yéen si yàlla def barke kon secret bi yàgg nañ ko te dafa ko ay nit moo tax ñu ñëw di leen koy jox li ngeen war a def mooy boo amee jafe-jafe comme tey nga am koo bëgg bu la neexee bu dee sa jëkkër wala sa jabar wala koo bëgg a sëyal da ngay bind aay bi mi wala tam dana ay nekk ba taqwa soo ko bindee da nga ko bind juróom-ñaari yoon bu fekkee ne xam nga turam nga bind turam juróom-ñaari yoon moo xam góor wala jigéen la nga bind turam juróom-ñaari yoon ginnaaw bi nga bindee aay bi juróom-ñaari yoon soo paree nag da nga koy lem ba nekk téere nga lëmasee ko morceau bu weex nga takk ko bu fekkee ne nag yow da ngaa bëgg jëkkër ju baax rek wala jabar ju baax jaru ngay bind tur bindal lii juróom-ñaari yoon nga ëwee ko ak morceau bu weex nga takk ko dégg nga kon ñaari situation yi rek moo am bu dee xam nga turam mën a xam sa jëkkër la wala sa jabar da nga xam turam bu la neexee soo paree nga bind si turam juróom-ñaari yoon bu dee xamoo ko nga bind ko juróom-ñaari yoon noonu rek takku ko def ko téere ewee ko morceau bu weex takk ko beneen bi da ngay bind allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim boobu da nga koy bind 1040 fois allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim bii nag beneen cangat la bokkut ak bi ma leen njëkk a jox boo ko bindee ba pare da nga koy xooj def ko saafara comme ni ma ko nekkee di xooj nii soo ko xoojee nag ba nga xam ne bind yi effacé wu na bu la neexee mën ngaa dindi kayit yi soo dindee kayit yi nag ndox moom noonu da ngay ut suufu xorondom muy genre gunóor yu ndaw yooyu noonu boo demee si àll bi souvent danay faral di am mooy xorondom su ko defee nga ut suuf xorondom moom ngay ut waaw war naa ko ba sonn xaw ma ndax lii mooy xorondom wala déet waaye daal da daf ko niru moo tax ma ñëw wan ne ko mais suufu xorondom si boppam moom nga war a ut soo utee suuf si da ngay jël tuuti si suuf si nga def ko si saafara bi nga xam ne moom ngay defar sànq suufu xorondom ngay wut soo paree nga wut karaw su fekkee ne xamoo yow da ngaa bëgg jabar ju baax wala jëkkër ju utal karawu góor bu dee jëkkër nga bëgg bu dee jabar nga bëgg utal karawu jigéen bu fekkee ne ki nga bëgg si boppam fexeel ba am karawam xam nga nag ngay def nag ba am karawam waaye yaay fexeel ba def ko nga am karawam nga def ko si biir saafara bi lii suuf si la suufu xorondom bi laa leen wan noonu su ko defee damaa bëgg mu leer yow karaw bi ngay ut bu fekkee ne jëkkër bu baax rek nga bëgg amoo kenn koy tàmm utal karaw boo am rek karaw góor boo am baax na wala bu dee jabar nga bëgg utal karaw jigéen boo am bu dee ki nga bëgg si boppam nag ki nga bëgg nit ki si boppam utal karawam nga def ko si saafara bi di ko sangoo wallahi l'azim nekk na mbir moo xam ne mbir mu màgg la dañ koy liggéey sax si la xalqa samawati wal ard ak tam wal fajiri tam dañ ko si liggéey waaye secret bi ma leen jox ni bu am solo la te bu ngeen ko defee incha allah yàlla mën na see def tawfeex ndaxte yàgg naa ko defee ay nit tey jii rek jot naa si ay messages yu bari ay nit yu ma ko defal alhamdulilah kon yàlla rek mooy mottali yal na yàlla mottali lépp yal na yàlla defal leen jàmm ak tawfeex yàlla barkeel yàlla aar ñu sàmm ñu bi jaamam sallallahu alayhi wa sallam faj soxla yi faj aajo yi kon ñu ngi yem fii bu subaa jàmm asalaamaaleykum wa rahmatullah